Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu yeen ñep di nuyu suñu papa yi ak suñu yaay yi di nuyu suñu mbokk wa cellule des cadets yep di nuyu wa MJ waye di nuyu suñu mbokk yi nga xamni aussi ñoo fi wa ci sank muy suñu mbokk wa firqatu shamsul huda di leen jaajeufal waye di jël nuyo bi aussi di ko tek ci loxoy kenn muy suñu responsable moral cheikh seyd mohammed al mustafa ah seeni mbokk seeni xarit seeni soppe wa firqatul khalafiya bu keur baba alima ñew fi pour fassiyena participer ci ngon gi ah ñu fassiyena participer ñaari morceaux mu nek ñaari morceaux yo xamni benn bi ñu ko way suñu mam sofia tajgo benen bi di suñu suñu mam cheikh ahmed tidiane si al maktoum bind ko muy tahat bi nuri jamalik al ahlam mu bind ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waye mu tambale ko ak tawhid bu doy ma sha Allah xamna ngeen tatchu ñu dugg ak yeen ci morse yoy Oh, no.
Sabinak, ñun wa firqatul khalafiyya ñoo ci doon rendre hommage suñu mam soxna Safiyatu Dem di ñaan yalla mu yok leeram te tass ci barkem. Jalal, Jalal.
الآلهة الأعلام لكن ذات كلام ترى إلا كما تمتك قرب جلال جلالها الأعلام Je vous remercie.